76 05 05 on va se retrouver dans quartier général. damay bëgg a làkk français làkk wolof ngéwél. bisous Adji. bisous Bachir. bisous. bisous. yow coupeel. yow ña ngay yott rek Saaraa ngi nen nii. voilà. ay jooy donc Sophie laay waaj a jël kii muuru def mbal fa biir kan la ci famille bi. dim am nañ Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani am nañ Cheikh Saadu Abihi am nañ Bu Kunta. yow ma bëggoo sëñ Fallou doo ko tudd fenn. sama doom allô Baba. oui je suis à la télé comme ça. ok je te rappelle d'accord. nee na seetaanu ma dessin animé lay seetaan amul problème. seen bàyyi di génn télé mu ne ma je savais pas je regarde TJ. Firawna Pape dafa yëg boppam ba bu daan dem cabinet dafay dajale mboolem ko am tama ci dëkk bi. waaye Firawna mii lan moo ko dal. nga ñàkk sa maam di ko xalaat di ko jooy mu ne la moom bi mu amee 8 ans la ko ñàkk nga xëy suba amoo dépense bëgg a saalit nga am sa soxna sax ñàkk tax mu bëgg laa wan gannaaw yàlla ni ko toogal te muñ ki gën ci li yàlla bind daan na toog ñeent fukki guddi ci du tàkk këram. mais kon Bougane lu muy jooy. li ñëw na. saa yi ñëw na. nee na ma yónnee moo ko yoruma fan yi dégg dama sax mais nii mu bindee ku bëgg dédicace la nee na ma El Hadj Pape Cheikh je parle de mon père ah sama papa nee na ma El Hadj Pape Cheikh macha allah dama xamul lu ci yoonam. nga kii ils sont maigrir. ils sont maigrir waaw. yow ci maigrir nga jëm parce que boo moytul conférence yu bëri ziar quartier général Franc Nobile ba fajar yow waxuma la ils ont maigrir rek mais tu vas diminuer. waaw. dégguma li nga wax yan kàddu ngay tëjee jotaay bi. mais Pape Cheikh sonn nga de. torop dama maa ngi sonn.